Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. moo tax ba ci Mouhamadou Boussirou jóge mu ni nekkati malaaka mawti nii ñuy def nekk gënalu ko waaw te dëgg la pourtant yonent bi waxoon na ko yonent bi mësoon na demee na ndax yonent bi waxoon na dëj bu amee ngeen nekk fa di yóoxu di jooy malaaka mawti day laaj la muy laaj mooy yéen seen yóoxu yi lu ko war ci ma fi jëlee te man ma nekk sama mission ñu mënoon ma ci dégradé su ma ko jël suul comme yéen a ngi yóoxu nag di xalantu naan fu ma ñëw dinaa ñaan borom bi mu di ma yónni fii rek bés bu ne may ñëw di jël moo tax Omar ibnul Xattaab bu daan fekk ku nekk si dëj di jooy di xalantu di yóoxu mu jël yar dóor la daan na ko def fekk nit ci dëj di yóoxu di xalantu mu jël yar dóor ko ñu ni lan la mu ni lii muy def lan la moom mi ngi leen di moom ci def waaw daan na ko def mu jën a dem ba dëjee bu ñu xalam ko jooy bu ñu ne ko wala ngay ñëw lépp daal di ëpp seen nag koy gis mu ñu tere wuñu ko jooy waaye nag mu ànd ak nag xalam ku dégg yóbbu bi parce que bu ànd ak xalam ku dégg yóbbu bi day mel ni ci dem yàlla ko moom ndax am na loo xam ni du jooy am na loo xam ni gis na la lenn li tàmbale la lenn li kontaan na sax ci dëgg bi teg te mënoo ko manifester bu lool kii xalam ko tibb suuf sotti boppam pour la kii xalam ko tibb suuf sotti boppam pour la yonent bi borom xol bu woyof la woon dal na jooy waaye daawul sonal nit mukk ci ay jooy nit mën nga jooy lu la neex te doo sonal kenn ndax jooy yow la concerne bu dee waaye bu dee jooy ba dafa ànd ak xalam ko daf mu seese daal di daanu loolu dafay mujj nuru leneen moo tax ñu ko daan tere Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar